suñu dellusee ci yonent bi wax ni xaqiqam moo folli aada yi te tabarkalla ci turu yàlla la ko defee yàlla ko naan nangam defal nangam defal nangam defal nangam mu yem ca képp lu dul xanaa bàyyi na fi ñaari naal yoo xam ni bu masaan xëy mi ngi déglu ba xam sunu borom dana ko dimbale defal ko acte législatif ci kenn ku ne ci bëccëg bi nga socc juróomi yoon nekkoon na yitteem ba ñépp xam ko ci moom te ñemewu ko addu tànk yàlla defu ko acte législatif parce que bëggul te kenn dara lu ko yàlla waxul ndax koo bindul loo koy teg waaw bi ci des mooy dëkkaale ba bi mu fiy jóge mi ngi xaar yàlla defal ko acte législatif buy may ki nga dëkkaale donn la seetal boobu pénc xam nga ki nga dëkkaaleel te bokk leen sant yàlla xëy ni la moo lay donn rafetal bay war sa digganteeg moom mu di ko def bu ko ñépp defandoo seetal na pénc ma di mel xam nga bërki démb la tubaab yu soog a commencé fële ci tugal ni comme fête des mères am na fête des pères am na léegi feetu voisin mënul ñàkk te ñoo daan bokk immeuble kenn du nuyu sa morom mais léegi génn nañ ci ba set ci wecc parce que génn noppi gi li muy jur ci nit mooy stress baaxul moo tax léegi dañuy feetal noo dëkkoo mais dañ koy def feet bu yem dañu ko def nun ni nuy def ndax ni nuy def dafa génn yoon a yàlla moo def xeetu yonent bi di ummatan wasatan kon nag lépp looy def mu jur pëccëxoo bàyyi ko parce que pëccëxoo ñàkk teggin la ñàkk yar la te it ñàkk kersa la mais ñun lu ñu ci man nitu aada lañu mais duñu nitu xaqiqa moo tax lu mu dugg pëccëxoo ñëw ci te catastrophe la baaxul ndax Sidil Hadj Malick nee na jaamu yàlla jaamul bu bëgg dee waaye am na lu ko gën mooy nga jege yàlla te jege yàlla doo ko mën a am mukk lu dul ci ñaari yëf teggin ak kersa ki amul teggin amul kersa ne jaamu yàlla ba xëy dee du jegeñ yàlla bu neexee yàlla sax mu faye ko aljanna waaye du ko faye boppam te nag li tax ñu ñëw ci kaw suuf du caagi nekk di jaamu dem àjjana dañu bëgg ñu organiser suñu intimité ak yàlla fii ci kaw suuf pour wane ne ci kaw asamaan lañ jóge ah bu loolu amul kay jaru ko bu loolu amul jaru ko bu ñu mënul fii ci suuf ñu organiser suñu intimité avec le ciel suñu présence fii amatul benn signification te ni mu waree xutbu bi ak yonent bi noonu la waree chauffeur de taxi bi noonu la waree commerçant bi ni mu waree mag mi noonu la waree xale bi te c'est faisable mën nañ ko def njàng rek la ku am ko nekkal te mu mët na mu war a mëte mën na la ko defal amul sax werante mais tant que defuloo ko nekkuloo ci liñ la sant tant que defuloo ko nekkuloo ci liñ la sant waaw
ba tax na kon pëccëxoo baaxul yonent bi daf koy tere bëgg ko